Goudomp TV, votre chaîne d'information, de communication et de production. Goudomp TV, la chaîne autrement. asalaamaaleykum yéen suñuy mbokk internet ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen ñaanal yow moom di seetaan sama vidéo bi yal na la fekk ci jàmm di leen bul fàtte di abonné bés cloche bi te it bul di fàtte di commentaire ndax xam nga ay doomu aadama rek lañ te léeg-léeg mën nañoo juum mais quant à yéen ñi nga xam ne yéenay def commentaire yi ci seen commentaire yi mën nañ cee jubbantikoo voilà dama bëgg wax ci benn mbir ay mbir sax ay mbir laay wax Kaliphone Sall Kaliphone ñu déglu Kaliphone te ñëw buñ ci am dara lu ñuy yàkkamti dañ ko déglu rek bu paree ñu soog a wax ak moom. mi ngeen dugg en direct yow mi nekk Amérique bu la neex nga def yow mi nekk Italie defal yow mi nekk France yéen ñi nekk Sénégal nag gaaw leen balaa Pël Fuuta di tëj guddi na. xam ngeen ndox kese du forox jël leen connaisseurs yi xam nañu lii ñëw ma tey pour politique est-ce que du ma jaar sax à partir de tey bàyyi politique di dimbali jaam ñi rek te yàlla tax. mu gaaw laajuma kenn dërëm fi ma toog laay def li may def. wóol ma jabaru mayga bi yow ma laaj ko turam dëgg. waaye jabaru mayga bi daa génn nga naan ma lan. gis nga. te defee naa ñëpp nag bu ma kenn xaalis bi lewut bu ma kenn xaalis bi kenn mënu si jënd yére wala kenn mënu si jënd xar wala kenn mënu si jënd mën nga si jënd lu la neex. du faux billet du blanchiment d'argent du laa lay wax ni xoola xaalis boo xam ne luxus la déedéet. li mu leen sant mooy waa Pastef seen waa ji bëgg naa ko jàppale te yàlla tax. Allahu akbar. nee leen Ousmane Sonko mu contacté ma. procès bii muy nar a dem le 17 ma renvoyé ko ba yowmal xiyam. muy yéen. 6500. Mame Mbaye Niang du dem ay avocat Mame Mbaye Niang du ñu dem. comme que da ngaa mën a fen lu nu wax nga ni yaa ko xam ta xamoo lu nu si. man la ku ko mën nii la koy defee en direct laajuma leen dërëm nag balaa ñu naan daf ñuy dóor day laaj xaalis laajuma kenn 100 francs ma def li may def ma jàppale leen te yàlla tax xam naa ni soxla ngeen ko ndimbal. Mame Mbaye Niang jour procès ba du ñëw ay avocat Mame Mbaye Niang du ñu ñëw juge yi nar a juge mbir mi ñett si ay collaborateur juge bi du ñu ñëw. dañuy fen nii la ñu yàlla bindee dañuy wër di fen rek fen la ñu yàlla bindee ñuy fen jàpp nañu nit day sportif fen naa jàpp nañ ma. saa yi ñu ko renvoyé noonu lay demee ba yowmal xiyaam xam naa ni di ngeen kontaan si loolu di ngeen si bég mu gaaw dama ni encore une fois balaa muy guddi. benn pomme bu verte benn pomme bu xonq benn clémentine ak benn banana lii may laajuma la ñaari banana laajuma la ñetti banana laajuma la ñaari clémentine laajuma la ñetti clémentine benn pomme olof lay lax encore une fois benn pomme bu verte benn pomme bu rouge benn clémentine ak benn banana. ngeen toog fi ngeen toog jàkkaarloog moom bu may départ dinaa leen laaj est-ce que yor ngeen ko ngeen na ma wii kali ñu ngeen moom ngeen toog fi ngeen toog ma yëngal li may yëngal def li may def di ngeen ma woone Kaliphone benn 2 millions mu ngi ni jàkkaarloog man def te yàlla tax. laajuma kenn dërëm je le fais avec plaisir ku ne am na loo doonu seyman pays de la teranga dëkk démocratie jàppalante lii nga xamante ni feeñu na ma essayé ko tey mu njàll faaw ma dimbali leen si nee naa leen encore une fois néew ma kenn na ma ne Kaliphone wéef naa la 2000 wala kenn na ma Kaliphone maa ngi ñëw sa kër bu kenn ñëw sama kër toogal fi nga toog li may laaj ma ni benn clémentine benn pomme mais yàlla bu verte benn pomme
bu rouge dama ni ak benn banana yéen ñi nekk Paris yéen ñi nekk Espagne yéen ñi nekk Amérique rawatina waa Sénégal gaaw leen waa Gabon fàttewuma leen ana waa Mali def leen ko mu gaaw bu guddee yee leen Pula Fuuta yi fëgg leen Pula Fuuta yi ne ko Diallo jaay ma benn banana bu la koy jaay 1000 francs jëndal ne ko Diallo jaay ma benn clémentine bu la koy jaay 5000 jëndal bul jënd kilo de ne ko Diallo mu ne nga ne ko benn banana bu verte laa bëgg benn banana bu rouge benn clémentine benn pomme ak benn banana bu leen nee heure bi guddi na neel Diallo ñaari junne ngi nii am mu ubbi dem jaay la bu ko defee ma def li may def 6500. xaar baax yee ñëw sama yaram tàng na dans 10 minutes ma def li may def Facebook lay waxee Facebook lay waxee xaaral kali gaaw leen aw ma temps 10 minutes mën nga daw si Diallo ba ñëw ku luppe lii bu ma kenn woo bu kenn ñëw sama kër naan ngir yàlla kali jàppale ma dama am soxla baax yi nga doon def démb su guddi dama luppe fekk Diallo bi tëj na benn yoon la si juróomi ati nee naa leen encore Ousmane Sonko mën naa ko dimbali te yàlla tax laajuma dërëm procès moom Mame Mbaye Niang ñu renvoyé ko 150 000 fois xam naa ni loolu di ngeen ko bëggam na ko dal may sa faal borom Pikine léegi ma départ 8 minutes ku la sut woowee ko njool mi partagé leen vidéo bi bu leen jël yéen kese jëfandikoo ko bàyyi seeni mbokk ñi ma mën a defal ci bidon bi mooy ñi nekk France Italie Australie Amérique bu ngeen paree nee la pare ngeen Maroc pare na merci Maroc moom bëri na fruit Maroc yow xamoon naa ni di nga pare on n'a pas de fruit boo amul fruit bi nga toog nga seetaan sa wërsëg nekku si dem naa ana ngeen ubbi leen seeni ay gët dans 2 minutes ñu départ dans 2 minutes laajuma kenn dërëm kenn 100 francs 100 francs laajuma ko nit 100 francs ma ne laajuma ko nit on est prêt Kali merci kooku pare na mais da ngay xaar 1 minute ñu départ def te yàlla tax dama ni def te yàlla tax répétez avec moi fi ngeen toog yéen ñi yore pomme yéen ñi yor banana yéen ñi yor clémentine fi ngeen toog nee leen def te yàlla tax ku ko amul nag bul wax parce que boo waxee doo am fi nga toog dara def te yàlla tax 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 allez def te yàlla tax yéen ñi yor seen clémentine départ nanu yéen ñi yor seen pomme bu verte départ nanu ana ñi yore pomme bu xonk départ nanu yéen ñi yore banana départ na def te yàlla tax def te yàlla tax waa kan moo disponible génn man noppi jiguma bëgguma noppi génn leen ñu waxtaan def te yàlla tax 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 tey laa koy def pour ma defaat ko il faut 5 ans après tey ngeen di xam kuy Kali di yokk njalo. what Ta bouche. Tu parles comme ça qui? moom ak yàlla. def te yàlla tax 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 départ naa de ubbi leen seen ay gët dans 1 minute mbir mi bal ba tàq na solution ñëw na yàlla sunu borom moo mën lépp wàññil ma foofu def te yàlla tax def te yàlla tax def te yàlla tax def te yàlla tax def te yàlla tax
def te yàlla tax ana ngeen yéen a ngi jàkkaarloog seen ay pomme Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a un nouveau dossier. yéen a ngi jàkkaarloog seen ay banana dama ni ubbi leen seen ay gët kolobozi koloboza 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 départ na te ma tojaay waay yow nice waay waay bul topp kii waay yéen ñi doog a ñëw dootuma si jaaraat amu leen chance beneen yoon beneen yoon def te yàlla tax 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 laajuma kenn dërëm laajuma kenn 100 francs bu ma kenn c'est un arnaqueur mooy kuy laajte 100 francs wala juróomi dërëm bi ma commencé ba léegi néew ma na ma kenn wéef arnaqueur yi dañ leen naan envoie ma 1000 francs wala 2000 bu ma kenn yónnee dërëm suba it bu ma kenn woo naan kali démb di ngay def mbir mi fekk guddi na sama yaay moo si bëggoon tey si guddi lay doon pour ma defaat ko 5 ans def te yàlla tax def te yàlla tax def te yàlla tax def te yàlla tax ana ñu yor seeni pom ana ngeen bu xonk bi teel leen ma ko main droite may xool ñi amul pom amu leen chance te bëgg naa li may def moo ko defee dans 5 minutes ngeen am ngor yéen ñii toog fi ngeen toog muy dox ngeen dugg appel gis naa 6 personnes def nañ demande mais mënuguma jël damay xaar ba def lu may def ma jël demande bi ngeen taal seen vidéo jàkkaarloog man sant ma gërëm ma devant tous les sénégalais loolu rek laa bëgg bu ma kenn yónnee dërëm bu la kenn wooy ne la xaalis bi xaalisu njabar la du xaalisu njabar parce que tuuruñu si deret def ñu si pettaaw def ñu dama ni yéen ñu yore pom bu xonk bi laa wax ngeen jiite ko bul andi bu verte bi teel bu verte bi oh demal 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 andil pom bu xonk bi teel ko sa loxo droite tey ngeen andi ko sa loxo gauche est-ce que yeneen koy def ak man en direct dama ni génneel clémentine bi teel ko sa loxo droite andi ko si gauche andil pomme bu verte bi sa loxo droite la nekk andi ko gauche lii laa laaj si sarax laajuma ginaar laajuma xar laajuma deru béy c'est facile lii motul 1000 francs pomme 200 muy 400 clémentine 200 muy 600 benn banana 100 francs muy 700 francs sarax bee ngi sénégalais yi dañoo toll foo xam ne xaalis daf leen jaral loo xam ne ñii dañuy dof-doflu pour am ko ñii dañuy tooy-tooylu pour am ko ñii dañuy nekk ay hypocrite pour am ko ñii jaral na leen ñu nekk ay marabu pour am ko Kaliphone def na lu ne wax na lu ne tagg na ku ne xas na ku ne pour am alal léegi nag yoo yaay nee na dafay jublu ci mbirum maraboutage waaye dama ko bëgg a wax ne ko mooy leena ndax fi mu ko commencé la Ousmane Sonko jullit la mais Ousmane Sonko gëmul yooyu man gëm naa ne Ousmane Sonko gëmul li nga gëm nii Ousmane Sonko gëm na sax jullit bi imam bi nga xam ne toog na si jàkka ji julli ba pare ñaan ci yàlla ñaanal ko ci yàlla ci alxuraanul karim Ousmane Sonko gëm na abbé bi nga xam ne dafa nekk ci biir église bi def meesam ba pare ëlbatiku jàkkaarloo biibul bi ñaan ci yàlla ñaanal ko ci yàlla mais Ousmane Sonko gëmul ñu mel ni yow te gis nga Sénégal dafa neex pour uti xaalis man bi may fàttali ko bi may nekk xale dégg naa fi ay maire lambada ay ndey jàmbaar
borom jaan bi tam nekkoon Kaolack ah dégg naa fi nu mu tudd non Sénégal moo neex dem leen liggéey. Seul le travail qui paye liggéey mooy fay doomu aadama mais pas ay naxa sa xandang voilà kon Californie dama laa bëgg a wax ne la bu fekkee ne lii nga nar a def ni moo mën a tax ne Ousmane Sonko kenn du ko woo kenn du ko daan ma xam ne kon Ousmane Sonko daan nañ ko ba pare parce que Ousmane Sonko nekkul ne dafa nekk ci sikki sàkk ci li mu ne ñi ànd ak Ousmane Sonko nekkuñu ne dañoo nekk ci sikki sàkk ci li ñu nekk Ousmane Sonko ak ñi mu àndal yëpp xam nañu ne nguur gi ak ñi fi ne seen mbébét yëpp bu ñu tëddee bu ñu yeewoog bu ñuy dox ak bu ñu toogeeg bu ñu wéeteeg bu ñu wéttalikoo seen mbébét yëpp mooy nu ñu mën a def ba faagaagal benn adversaire politique waaye nag man damay wax ne bu yàlla tracé yow nga effacé yàlla tracé waat nga effacé balaa yàlla yu tracé waat daf lay effacé yow mi doon effacé su fekkee su boobaa du am kuy effacé moo tax su yàlla ne Ousmane Sonko day dem mbindeef mënu koo téye waaye donte bu demoon tamit su yàlla ne Ousmane Sonko du am mbindeef mënu koo jox kon ñu ngi ñaan lépp lu Ousmane Sonko di am yàlla na jóge ci yàlla subhanahu wa taala su ma jógee foofu nag dinaa wax ne sunu star sunu mbokk sunu fierté muy Sadio Mané man li ma koy jox comme conseil lenn rek la na bañ a topp nit ku ñuul ki nga xamante ne nii dafa convertir nekk tubaab gis nga li gën a bon mooy nit ku ñuul bu convertir nekk tubaab maanaam yor jëmm ju ñuul ba pare sa xol bi nekk tubaab tey Leroy Sané boobu Sadio Jotel tey kooku noonu la loolu la doon parce que naafeq hypocrisie mënul weesu nga wéet ak nit ki wax ko lu garaaw loo xamante ne nii maanaam dafa dem ba mënatul maîtriser mais dama xam ne Sadio du Sané mi moo la njëkk a tooñ ci biir terrain gëm naa ne bi nga dalee football ba tey bari na ñu la yàgg a wax lu la naqari ngir lan dañ lay siis dañ lay iñaanee bu leen topp parce que boo leen toppee sa way wu rafet bi nga amoon dina commencé am ay gàkk-gàkk ndax dégg nga képp koo musan wa danaan la Sadio reetaan rek Sadio amul problème Sadio lu mu dugg rek jàmm rek la fay wuti Sadio fair play kon tey loolu bu la ci kër génnee tubaab yi ñuul yi buñ la ci génnee yow toujours da nga wane ne yow africain nga reste toujours être africain toujours sa der bu ñuul bi mu nekk fierté ci yow ngay dugg ba ci biir tubaab yi sax di làkk soose bi nga doo dégg kon loolu du neex tubaab yi nga nekkal du neex tubaab yi nga xam ne dañ leen convertir ba pare nag yàlla may la nga man li ngay def kon dama lay encourager encore di la ne moytul seytaane yi moytul ñi nga xamante ne nii dañ lay ruux ci suuf pour nga mën a wëris ci kaw parce que ñëpp gisuñu li la Leroy Sané def ci suuf dañ ay image rek la ñu gis mais kenn déggul lu mu la def waaye boo xoolee yow li nga ko def moo gën a feeñ te loolu mooy jëfi naafeq mooy def noonu dalay def pour nga def kon ñu ngi lay moytuloo loolu bu ñu jógee foofu ñu wax ci arrestation bu Diomaye Faye man Sénégal léegi damaa jaaxle Sénégal goo xam ne léegi amatul joxe convocation léegi agresseurs yi bandi yi ñoom fàqmaan yi ñi nga xam ne ñoom seen jaase la ñuy yor di wane seen bopp kenn du leen jox sa convocation léegi convocation moom dañ ko supprimer léegi ci administration bi ci judiciaire dañ moo interdit léegi defe naa ne
convocation ba pare interdit nag jàpp koo xamante ne nii moom agresseur la wala sàcc la wala koo xam ne dafay def trouble à l'ordre public ba ñëpp gis ko léegi loolu c'est interdit léegi dañoo albatiku di jàpp ñi nga xamante ne nii dañoo jàng dem université te am seen maîtrise jàng seen xam-xam ba ñëw nekk li ñu doon dugg ci bureau yi di liggéey ñàkk a farag yow tax nga leen di traquer benn par benn di leen récupérer ci biir bureau yi di leen génnee di yóbbu di tëj te am na ñoo xamante ne nii lii kii wax am na ñu wax lu gën a garaaw loolu ñu ngi dox di taxawaalu am ñoo xamante ne nii ci biir assemblée la ñu taxaw wax ne fii ku fi dof-dof lu dañ lay takk ci seen dugal la ci géej naq la ba nga dee ñu génne la déclarer sa néew yóbbu la suuli la am ñoo xam ne dañoo taxaw ci biir assemblée naan je vais vous marcher sur vos cadavres am ñoo xam ne dañoo toog fi ñu toog ne ñaari gendarme bi ak policier bi dee woon dañ leen a rey ba pare ëlbati ko taxaw wax ne Ousmane Sonko mi dañ koo war a rey ñoo ñëpp ñu ngi dox di taxawaalu boole ci ñu leen di jox ñuy gën a gundaandaat mu leer leen ne ñooñu tekkiwuñu dara ci réew mi ñii nga xamante ne nii nag ay inspecteur des impôts et des domaines ay non dama rus sama Sénégal dama rus bi ma gisee ñuy traqué doomu aadama yu mel ni musu fi am 1975 laa juddu je me rappelle pas très bien le régime de Senghor waaye Abdou Diouf ak lépp luñ ko mun di waxal Abdou Diouf du fekk mukk ay fonctionnaires de l'État mu leen di jël di leen traquer di leen maltraiter di leen jéem a minimiser Abdou Diouf dafa am grandeur boobu ba nga xam ne Abdoulaye Wade mi nga xam ne moo doon opposition bu di gënoon a lakkal Abdoulaye Wade Abdou Diouf da ka daan jël sax tëj ko ci kaso jël na ko bu élection jotee mu génnee ko ñu dem élection bu élection passé léeg-léeg mu jël ko dugal ko sax ci gouvernement am parce que xam na ne waa ji kat looy bañ lëg nangul ko gudd noppam Abdoulaye Wade sax mi nga xamante ne ni moo fi remplacé Abdou Diouf waay ñun gis nañ fi ñoo xam ne daw nañ util na fa ñu làqu daw di taxaw toog ci di jooy ci ay sëriñ pour ñu jàppale leen Abdoulaye Wade bu fekkoon ne gëmul dara heure bii wallahi ba léegi moo fi nekk wala keneen a koy remplacé kon nit bul am sa doole ju bari nga koy jaay sa askan li may wax na leen rek la pesum kanam bu ne borom a ko mën a fajal boppam mais na fekk pes bi naqari ko ndax bu ñu demee ba gis ay politiciens yuy jël diine bi di ko politiquer tiituñu ragaluñu di toog ci télé di fenal ay chefs religieux xoolal ku mel ne xaw ma Mamadou Ndiaye Rahma ma ca Kaolack toog ci télé bi tiitul ragalul mu ne waa Kaolack yëpp sëriñ si nekk Kaolack yëpp diw la ñu àndal moom la ñuy voter yaa ñeme yàlla yaa ñeme sa borom yow yaa mën a meew gis nga bu leen neexee def leen lu leen neex waaye mu yàgg wallahi di ngeen fi jóge wallahi lu mu yàgg bés dina jot di ngeen nekk citoyen ordinaire simple comme ñun ñii moo tax nag kuy leble na nga leble lu baax ngir fay ba ñun nag sunu kàddu yëpp lenn rek la ñaar yi moom dañ koy dénkaane nañ ko dégg bu baax te xam ko
Ousmane Sonko mooy candidat wu ndaw ñi mooy candidat wu mag ñi ànd ak seen xel mooy candidat wu ñi bëgg réewum Sénégal mooy candidat wu ñi bëgg yoonu dëgg mooy sunu candidat man mii sax mooy sama candidat te it benn kàddu it buñ ko fàtte nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs na mu leer ci nopp yi xaw ma nag fan lañ koy dugal fan lañ koy génnee fan lañ koy classé loolu des na si yéen waaye loolu moom nañ xam ne ñetteelu mandat lañ ko fiy tere jullik tabaski moom ñaari rakka la rakk bu njëkk bi juróom-ñaar la rakk bu mujj bi juróom la boo bëggee def beneen rakk ñu ne la subhanallah te ci lañ toll waa Thiès yéen nag muñ leen waa Thiès muñ leen waa Thiès muñ leen ndax man Thiès samay artiste dañoo nekk foofu dama leen bëgg ci sama xol ndeysaan ñoom Saneex ñoom Ndey Siin ñoom Grand Ngañ Mbay Doose ndeysaan Grand Cheikh Seck Nguri ay gaaf ñooñu ay référence lañ bu leen dara naqari ci li leen ngóor sii di teg moom rek moo mel noonu kon yéen ñuy wax naan waa Thiès yéen a ngi tooñ waa Thiès de du waa Thiès de benn doomu aadama la benn doomu aadama la moo jaay ngorom bi mu juddoo la jaay ngorom léegi ci teg xel rek lay dox waaye di nga xam ne Ousmane Sonko mën nga koo jiitu ci jamono waaye yàlla moo ko jël teg ko seen kaw kenn mënu ci dara comme ni yonent yàlla Abdallah ak Aminata jiitoo woon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si jamono waaye kooku dafa ñëw féete leen kaw kenn mënu ci dara gis nga jant baa ngi nii nga téen ba gis ko ne gisuma ko kenn mënu ci dara waaye it jant buy fenk xaj tiim ko di mbow xaj bi yaay mbow ba sa gémmiñ gi xar waaye jant bii doo leen ko tee fenk Ousmane Sonko jant la yàlla moo ko def li mu doon yàlla moo ko teg fi mu nekk yàlla moo ko yóbbu ci étape bi mu ne gis nga képp ku mu naqari rek kalaameel yàlla waaye damay wax ma ne nañu góorgóorlu bu baax nag te xam ne réewum Sénégal bii mu neex leen mu naqari leen da ngeen di dem bàyyi ko ci nii wala ci nee li ci kanam raw li ay gët wasalaam